Ousmane Sonko dal na sama xel waaw bokkuma Pastef nag mais dama leen di wax ne la je ne le combattrai pas peut-être xanaa ñu dem man ak moom ba ñu bokk même intérêt bu ñuy ut foofu noonu mais jamono jii ku Ousmane Sonko doon voteel man Ousmane Sonko laay sànni carte xam nga lu tax parce que dafay poser ay actes yoo xam ne daf may neex déjà bi mu ñëwee Ziguinchor malheureusement loolu la presse n'en a même pas parlé une certaine presse dañ ko def nii dafa ñëw dindi tubaab yëpp jël yi commencé ko culturel. mais am na ñu commencé woon sax naan li muy def waru ko il est pas. loolu de ses prérogatives waru ko naa def. non bu ko bu loon ay prérogatives am du ko def Ousmane Sonko intellectuel la jàng na maire yi ay texte la soo ko liiree di nga war a xam ndax lii waruma ko def bu ko deful warul woon def su ko defoon bala mu fay commencé Macky Sall fekkoon ne ko arrêtel tu sais très bien que état bi du bàyyi Ousmane Sonko muy def loo xam ne nii waru ko woon def loolu c'est absolument sûr donc man loolu doy na ma ci ba pare dafa am discours de retour gis nga Mbaye xoole nañ ba ñàkk Mamadou Dia xoole nañ ba ñàkk Cheikh Anta Diop xoole nañ ba ñàkk nañ papaay Cheikh Bamba Dièye mais Ousmane Sonko fi mu nekk nii les Sénégalais dañ ko war a protéger